waaye xam nga gars ñi dañuy fàtt mais man dama reporter Lac de Guiers classe muy song di bëre di daan dem ba benn homme moment bu mu toll ci làmb daanu dee moo ko gën a te bëre ñaar la sport yëpp sax mooy da ngay offensif wala nga défensif bu dee football am na équipe yu nga xam ne dañuy taxaw xaar la Atlético de Madrid bloc ba lay football Barça wala Real dañuy attaqué boo ko attaqué mu contrer la jéem la dugal waaw loolu tamit ci mën a football la bokk léegi nag mën a bëre daf cee bokk mën a song eggale song ba def la nga bëgg a def waaye mën a bëre da cee bokk ku la song nga xam noo koy def. d'accord mais Lac de Guiers pour yow lan moo ko manqué ñu ngi naan amul jàppale gis nañu Guédiawaye Lac de Guiers sax du kii waaw lu muy gis. ah xanaa bayre bukki bi gars yi am na amul rek. waaw xëy na moom dañ koo war a wutal bayre bukki waaye wax dëgg neex yàlla bu dee dayo bu dee palmarès bu dee mën a bëre kenn yóbbulu ko dara si la. mais Ada Fass dans tout ça ci combat bi la gisaane. Ada Fass ñàkkul dara parce que combat bi jéem na jéem tële ci ndaw du wàññi dara il est encore jeune day dem defarwaat ay moromam ñu ngi fii te am na combat moog Liss il n'a qu'à aller se préparer encore pour mën a bëre ak Liss je pense que loolu moom moo ci des mais pour que combat bi daanu bu mu ci daanu du ko wàññi dara. règlement CNG bu bees alors tey gis nga madame le ministre bi mu ñëwee waa axlu làmb am na réaction bu ñu def wat nañ ko ni kontaanuñu ci mesures yi ñu jël je dirais que c'est des mesures impopulaires et non conformes aux réalités de la lutte parce que am na lu nga xam ne mooy charme làmb boo ko ci dindee dara desatu 17h40 combat yëpp jeex ñu patamee ko taxañ ko mbër mu ñëw ñu woola ñaar yoon ni la forfait tuusoo say fan si ñu ñëw duñu gis sam tuus loolu mooy làmb mbër mu ñëw doo dugg ci digg géew bi doo def say débat dépp doo def say xar fa kuufa loolu làmb la non bu ñu yàq làmb ji man je suis peut-être trop petit pour wax ci mais les acteurs de la lutte après cette journée dañu war a def évaluation bu ñu defee évaluation dinañu xam ne mesure bi am na lu nga xam ne baaxul ci làmb dafay yàq làmb bu boobaa ñu toogaat ak autorité bi ni ko attention def nañu expérimentation ci journée Gaston Production mais li ñu ci gis mooy waa axlu làmb kontaan naka la ñuy def ba kontaan nañu xoolaat réforme yi parce que y a trop de contraintes yu ñu teg ci kaw làmb teg ko ci kaw mbër te loolu du neexal làmb les amateurs ne sont pas contents les férus de la lutte ne sont pas contents les lutteurs kontaan nañu kon war nañu xoolaat décision yi làmb c'est vrai war nañu mën a egg ci xam ban heure lay commencer ak ban heure lay jeex il faut que ñu circonscrire ko dans le temps mais circonscrire ko dans le temps ça ne veut pas dire que ñu dindi làmb li nga xam ne mooy surrom li nga xam ne mooy charmam li nga xam ne mooy neexaayam am na ñu nga xam ne bëre bi indiwu leen fi leneen moo leen indi waaye dañoo taxañ làmb ji jóg dem suñu yoon ñu ngi nii 17h40 combat li neexul mais dégg nañ Père Ngagne mu ne am na mbër yoo xam te ne duñ ko nangu le fait que tey gàllaaj yi ñuy indi pour ci digg géew mu ne nañ seetaan am na mbër yoo xamante ni duñu nangu règlement bi mais loolu di ko autorité bi di jël wax dëgg yàlla bu ñu concerté woon ak les vrais acteurs de la lutte mesure boobu baaxul du luñ la teg rek nga tegoo ko. jàpp nga ne am na mbër yoo xam te dinañ règlement bi dinañ ko enfreindre dinañu dugg ci géew bi dinañ def seen i gàllaaj mais saa yi dafa am lu nga xam dafa neex mbër mu di tëll xool ay supporteram ni leen jóg leen ñu jóg mu dugg ci digg géew bi gars yi def cercle mu gas sotti ca ndox dëtamu ci mbaa mu guux ci ku ne tibb suuf jox ko mu daal koy def ci butéelam sangoo ko. jël gàllaaj bi teg ko ci digg jël gàllaaj bi teg ko ci digg arène mais loolu dafa neex loolu bu ñu ko dindee ci làmb lu fa des waaye bu ñu yàq suñu làmb waay merci. macha allah alhamdulilah rabbil alamin yàlla yàlla xeetal macha allah. waaw yoo xam jaru ko. gars yi nee nañu Ada Fass réussir na lu punkal yi musul ñu. xoolal Ada Fass il a eu la chance parce que pourquoi il a eu la chance. li koy yoon xamoon ndox moo tax mu dem ci saako yi parce que la ilaha illallah
moo tax mu dem ci saako yi. mais nag li gars yi doon xaar àdduna bi la dox ci kaw. mais dox na ci kaw yéen loolu qu'est-ce que vous voulez faire. mais da doon direeku ay yoon. direeku c'est normal. war direeku ponkal ak xale bu ndaw kii fiif rek sabax sa tànk cabaxal bi dafa yàgg. cabaxal Ada Fass juróom-ñaari cabaxal mënul la dëgër dara yow bi xam nga ci dara. non dama lay laaj dama lay yow sa tànkatu làmb la. laga ngi noonu wax dëgg mooy. la dëgër a ngi noonu nañ fa ñam acca. balaa dem ci plateau Laga ngi noonu Laga ngi noonu Lac de Guiers numéro 2 Laga ngi Laga ngi noonu ndeysaan Masata Masya Allah mbokk yi lii la ngeen andiloon tey ci arène nationale Lac de Guiers Ada Fass Lac de Guiers daan na ko jël bu rëy mais Ada Fass démérité wul Ada démérité wul Ada bëre na bëre bu rëy Lac de Guiers daan ko am ndam ci kawam mais lamb nii la Ada démérité wul champion la Ada champion la macha allah bëre na Ama Junior moo daan Mamor Laurent Ndiago daan Tigri Thiadio mbokk yi Gaston production moo woote woon arène nationale Ada Fass bëre na jël bëre bu rëy Lac de Guiers ni ñëwee tey musu ko ñëwee initiative la jël dafa wax xam ne moom moo mën Ada Fass mu topp ko dox ci kawam créé hostilité yi ñu daw jaxasoo waaye gàcce nga alama Ada Fass andi na jom andi na fulla andi na fayda mbokk yi tey gis ngeen laa ma ji dem teeree tas lii mën naa ne nañ ko jàpp rek lii mën naa ne gars yi nañ bàyyi lamb yu guddee yi lii mooy lamb ji ñëpp ñibbi buñ demee ñu mën a commentaire Gaston production moo woote woon tey arène nationale vendredi 4 avril 2025 gars yi maa leen di bëggee di leen kontaane mbokk internet yi waaye xam nga gars ñi dañuy fàtt mais man dama reporter Lac de Guiers classe muy song di bëre di daan dem ba benn homme moment bu mu toll ci làmb daanu dee moo ko gën a te bëre ñaar la sport yëpp sax mooy da ngay offensif wala nga défensif bu dee football am na équipe yu nga xam ne dañuy taxaw xaar la Atlético de Madrid bloc bas lay football Barça wala Real dañuy attaqué boo ko attaqué mu contré la jéem la dugal waaw loolu tamit ci mën a football la bokk léegi nag mën a bëre daf cee bokk mën a song eggale song ba def la nga bëgg a def waaye mën a bëre da cee bokk ku la song nga xam noo koy def. d'accord mais Lac de Guiers pour yow lan moo ko manqué ñu ngi naan amul jàpp gis nañu géejawaay Lac de Guiers chaque jour équipe waaw lu muy gis. ah xanaa bayre bukki bi nga am la amul rek. waaw xëy na dañ koo war a wutal bayre bukki waaye wax dëgg neex yàlla bu dee dayo bu dee palmarès bu dee mën a bëre kenn yóbbulu ko dara. mais Ada Fass dans tout ça ci combat nga la gisaane. Ada Fass ñàkkul dara parce que combat bi jéem tële ci ndaw du wàññi dara il est encore jeune day dem defarwaat ay moromam ñu ngi fii te am na combat moog Liss il n'a qu'à aller se préparer encore pour mën a bëre ak Liss je pense que loolu moom moo ci des mais pour que combat bi daanu bu mu ci daanu du ko wàññi dara. règlement CNG bu bees wàññi ko alors tey gis nga madame le ministre bi mu ñëwee waa Ahlou Lamb am na réaction bu ñu def wan nañ ko ni kontaan nañu ci mesures yi ñu jël je dirais que c'est des mesures impopulaires et non conformes aux réalités de la lutte parce que am na lu nga xam ne mooy charme lamb boo ko ci dindee dara desatul 17h40 combat yëpp jeex ñu patamee ko taxañ ko mbër mu ñëw ñu woo la ñaar yoon ni la forfait tuusoo say
fan si yu ñëw duñu gis sam tous loolu mooy làmb mbër mu ñëw doo dugg ci digg géew bi doo def say débat dépp doo def say xar fa kuufa loolu làmb la non bu ñu yàq làmb ji man je suis peut-être trop petit pour wax ci mais les acteurs de la lutte après cette journée dañu war a def évaluation bu ñu defee évaluation dinañu xam ne mesure bi am na lu nga xam ne baaxul ci làmb dafay yàq làmb bu boobaa ñu toogaat ak autorité bi ni ko attention def nañu expérimentation ci journée Gaston Production mais li ñu ci gis mooy waa axlu làmb kontaan naka la ñuy def ba kontaan nañu xoolaat réforme yi parce que y a trop de contraintes yu ñu teg ci kaw làmb teg ko ci kaw mbër te loolu du neexal làmb les amateurs ne sont pas contents les férus de la lutte ne sont pas contents les lutteurs kontaan nañu kon war nañu xoolaat décision yi làmb c'est vrai war nañu mën a egg ci xam ban heure lay commencer ak ban heure lay jeex il faut que ñu circonscrire ko dans le temps mais circonscrire ko dans le temps ça ne veut pas dire que ñu dindi làmb li nga xam ne mooy surrom li nga xam ne mooy charme li nga xam ne mooy neexaayam am na ñu nga xam ne bëre bi indiwu leen fi leneen moo leen fi waaye dañoo taxañ làmb ji jóg dem suñu yoon ñu nii neexul mais dégg nañ Père Ngagne mu ne am na mbër yoo xam te ne duñ ko nangu le fait que tey gàllaaj yi ñuy indi pour ci digg géew mu ne nañ seetaan am na mbër yoo xamante ni duñu nangu règlement bi mais loolu di ko autorité bi di jël wax dëgg yàlla bu ñu concerté woon ak les vrais acteurs de la lutte mesure boobu baaxul du luñ la teg rek nga tegoo ko. jàpp nga ne am na mbër yoo xam te dinañ règlement bi dinañ ko enfreindre dinañu dugg ci géew bi dinañ def seen i gàllaaj mais saa yi dafa am lu nga xam dafa neex mbër mu di tëll xool ay supporters am ni leen jóg leen ñu jóg mu dugg ci digg géew bi gars yi def cercle mu gas sotti ca ndox dëtamu ci mbaa mu guux ci ku ne tibb suuf jox ko mu daal koy def ci butéelam sangoo ko. jël gàllaaj bi teg ko ci digg jël gàllaaj bi teg ko ci digg arène mais loolu dafa neex kon bu ñu ko dindee ci làmb lu fa des waaye bu ñu yàq suñu làmb waay merci. Merci beaucoup fils. Quelques mots en français par rapport à l'heure bi nga xamante ne moom lañ andi ko mu leer nañ làmb ji lan ngay ban appel ngay def au niveau du CNG. Ben moi je dis que certes il faut savoir quand on commence et quand on termine, ça c'est bien. Mais il y a trop de restrictions, trop de mesures qui font qu'aujourd'hui le charme de la lutte n'y est plus. C'est des mesures impopulaires. C'est des mesures qui ne sont pas conformes aux réalités de la lutte. Moi, j'exhorte l'autorité, après cette journée, à faire une évaluation et à revoir certaines mesures qui ne font que dévaloriser la lutte. Donc aujourd'hui, le ministre a vu que les amateurs ne sont pas contents. Ils l'ont manifesté. Donc il faut revoir justement ces mesures parce qu'une mesure doit être appréciée et approuvée par justement ceux à qui les mesures sont destinées. Mais malheureusement, c'est pas ça. Moi, personnellement, par rapport à l'heure, je crois que si on a rétréci encore l'heure, c'est grâce aux dégâts aux précédents dégâts. Par exemple, je peux nommer le combat qui opposait Ama Baldé et Franc. Nous avons constaté un dégât, un jeune qui n'était pas ici au stade, mais on l'a trouvé, on l'a agressé jusqu'à ce qu'il a perdu sa vie. Donc, est-ce que c'est par rapport à ça? Oui, c'est par rapport peut-être à cet incident malheureux. On s'incline devant la mémoire de ce jeune qui a perdu la vie. Et aux dernières informations, ce jeune était effectivement venu à l'arène. Mais bon, c'est loin de l'arène qu'il a été malheureusement tué, et ce qui est dommage. Maintenant, c'est ce qui avait poussé l'autorité à prendre des décisions et à surseoir temporairement à la lutte. Aujourd'hui, on a repris, on a vu l'heure, tout le monde est rentré, il n'y a pas d'incident, c'est bien. Mais je pense que l'heure est trop quand même tôt. L'idéal, c'était de démarrer le grand combat au plus tard à 19h. Merci beaucoup. Merci. macha allah alhamdulilah rabbil alamin yàlla yàlla xeetal macha allah. nga xam jaru ko. gars yi nee nañu Ada Fass réussir na lu punkal yi musul lu. xoolal Ada Fass il a eu la chance parce que pourquoi il a eu la chance. li koy yoon xamoon na moo tax mu dem ci saako yi. parce que laa ilaaha illallah moo tax mu dem ci saako yi. mais nag li gars yi doon xaar adduna bi la dox ci kaw. mais dox na ci kaw yow même qu'est-ce que vous voulez tamit. mais da doon direeku kay yoon. doon direeku mais direeku c'est normal. war a direeku ponkal ak xale bu ndaw kii fiif. nag sarax sa tànk jabaxal bi dafa yàgg. jabaxal
Ada Fass juróom-ñaari cabaxal bu nu la dëggee dara yow bi xam nga ci dara. non dama lay laaj dama ne yow sa tan katu lamb la. laga ngi noonu wax dëgg. dëgg mooy la dëggee rek ngi noonu laga ngoo nañ fa ñam acca. balaa dem ci plateau fuy ma. mbokk yi lii la ngeen andiloon tey ci arène nationale Lac de Guiers Ada Fass Lac de Guiers daan na ko jël bu rëy mais Ada Fass démérité wul Ada démérité wul Ada bëre na bëre bu rëy Lac de Guiers daan ko am ndam ci kawam mais lamb nii la Ada démérité wul champion la Ada champion la macha allah bëre na Eumeu Junior moo daan Mame Mor Laurent Ndiago daan Tigri Thiadio mbokk yi Gaston Production moo woote woon arène nationale Ada Fass bëre na jël bëre bu rëy Lac de Guiers ñu ñëwee tey musu ko ñëwee initiative la jël dafa wax xam ne moom moo mën Ada Fass mu topp ko dox ci kawam créé activité yi ñu daw jaxasoo waaye gàcce nga alama Ada Fass andi na jom andi na fulla andi na fayda mbokk yi tey gis ngeen laa ma ci dem teeree tas lii mën naa ne nañ ko jàpp rek lii mën naa ne gars yi nañ bàyyi lamb yu guddee yi lii mooy lamb ji ñëpp ñibbi buñ demee ñu mën a commentaire Gaston Production moo woote woon tey arène nationale vendredi 4 avril 2025 gars yi maa leen di bëggee di leen kontaane mbokk internet yi